mbokk yi lii alquran la téere borom bi la subhanahu wa taala yàlla mooy wax ak ñun demal nga xoolal lu muy firi va voir les exégèses ñu xoolal firil la ko yàlla di ci wax nee na ñoo xamante ni dañuy jottali kàddu borom bi subhanahu wa taala alladina yuballighuuna risalatillah wala yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah yàlla rek la ñuy ragal du ñu ragal keneen ku dul yàlla lii moom mooy dëgg-dëgg jullit du ñu ragal keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala te yàlla nag doy na leen yàlla moom mooy koo xam ne ku wéeru ci moom mu doy la wa kafa billahi hasiba ne nag maa kaana muhammad allahu akbar maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul allah nekkul papay kenn ci yéen histoire ak Zeyd ba mu ne walakin waaye li ci nekk mooy rasulallah yonent yàlla la muy benn mu ne wa xaatama nabiyin moom moo mujj ci yonent an nubuwa ibnu kathir day wax mu ne bu ñu waxee ni moom moo nubuwa fii ci moom la yem beneen yonent du ñëwaat mooy nabi nee na kon waxatuñu waxu risaala mooy que ni koo xamante ne sax far dañ koy jox message ne ko demal nga woote ji nabi mooy que ni amatul koo xamante ni day ñëw ne yàlla moo ma jox lii yàlla loolu amatul yonent amatul ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla Isa dina wàcc ndax ci signe fin des temps yi la dina wàccagul waaye dina wàcc te bu wàccee dafa am mission bu muy joué alayhi salaatu wassalaam kon mbokk yi mu ngoog فلقد حظيت شفاعة القرآن